mbokk yi dal leen nag jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran-fàccal si lu gën a fës nag si xibaar yi ab gannax ñu ngi koy xaarandi si biir géej gi lu ko dalee Ndar ñu wàcc ba Ndakaaru gannax ji sax tàmbali na gannax ji dina dem ba weesu 2 mètres ak genn wàll si diggante Ndar ak Ndakaaru tàmbali na tey si altine bi bu 6 heures si ngoon jotee te dina wéy ba ëllëg talaata bu 3 heures si ngoon jotee mbokk yi rek ñu ngi fàttaliwaat rek sunu mbokk nappkat yi ñu gën a bàyyi xel si xibaar ñu ni mel ngir aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu loolu weesoo nag bu ñu ñëwee si xibaaru jaww ji dinañ gis ni ab jaww ju ubbeeku daal la ñuy xaarandi ëllëg si talaata ji waaye tàngoor yi tamit dina gën a fësati si biir réew mi rawatina si gox yi nekk sa Matam ak Bakel ndax si dayoo tàngoor yi dina dem ba 40 degré ak juróom-ñett bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal bi mi ngi firndeel lu ñu wax ndax naataal bi mi ngi woon ab jaww ju tijjeeku si biir réew mi loolee nag dina tax tàngoor ji dina gën a wane boppam ba tax na daal si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ gis ni seddaay fajar si nag mi ngi wàññeeku bu baax ndax tàngoor si sax mooy gën a dugg si dayoo température yi dinañ yegg si ba 20 degré ak benn foofee sa Ndakaaru 20 degré dinañ ko xaarandi sa Ndar ak sa Mbuur 20 degré ak ñaar sa Sigicoor si digg réew mi tamit dinañ gis ni si dayoo daal tàngoor sa suba si dina jóge si 20 degré ak ñaar sa Louga dem ba 20 degré ak juróom sa Kaffrine bu ñu ñëwee sa Kolda foofu tamit tàngoor fajar si dina yokk aslëf ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak juróom-ñaar bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu nag la tàngooru fajar bi di gën a tar ndax dina jóge si 20 degré ak juróom-ñett sa Matam dem ba Tamba dem si 20 degré ak juróom-ñeent sa Kédougou yegg si ba 20 degré sa Bakel bu ñu duggee nag si bés bi si talaata di dinañ gis ni tàngoor si dina gën a tarati si biir réew mi rawatina diwaan yi nekk si penku réew mi ndax bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si lu ko dalee Matam ñëw Bakel foofu la tàngoor ji di gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak juróom-ñett bu ñu ñëwee nag si diwaanu Tamba wàcc Kédougou dinañ gis ni foofu tamit tàngoor ji dina fa desandi ndax dina jóge si dayoo température yi dina jóge si 40 degré ak ñeent dem ba 40 degré ak juróom. bu ñu ñëwee tam si digg réew mi dinañ gis ni tamit tàngoor yi mi ngi fay dina fa nekk bu baax ndax si dayo température yi dina jóge si 40 degré ak juróom ak ñett dem ba 40 degré ak juróom benn bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si tefes bi foofu tamit tàngoor si dina fa yegg si ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak juróom ñaar sa Ndar 20 degré ak juróom ñett sa Mbuur 40 degré ak ñett sa Sigicoor waaye sa Ndakaaru tamit tàngoor ji dina fi yegg si aslëf ndax ñu ngi koy xaarandi 20 degré ak juróom ñaar mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ab gannax ñu ngi koy xaarandi si biir géej gi gannax ji sax tàmbali na tey si altine ji si diwaanu Ndar lu ko dalee Ndar wàcc ba Ndakaaru gannax ji tàmbali na tey bu 6 heures jotee te dina wéy ba ëllëg si talaata ji bu 3 heures jotee si ngoon mbokk yi ñu ngi leen di fàttali tamit tàngoor ju tar ñu ngi koy xaarandi si biir réew mi rawatina si gox yi nekk si penku réew mi lu ko dalee Matam wàcc ba Bakel foofee sa dayoo tàngoor si dina yegg si ba 40 degré ak juróom ñett mbokk yi lii la ñu amoon si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam